Astou Diaw Polygame ana ñi yaakaaroon ne Astou Diaw mii ci Polygame la commencé jouer théâtre déedéet juum ngeen déglu ma wax leen bu baax a baax kan mooy Astou ak fan la jaar ba ak si tey fii ci Polygame. moom Astou nag mi ngi juddoo fii ci Thiès yaroo fa màggee fa quartier bi naan jaxaaw fa la defee lépp maanaam Astou dafa teel a bëgg li nga xam ne nag moom mooy aar. Astou jaar na école waaw jaar na école waaye lii di théâtre moom moo yàq lii nga xam ne nag lii di njàngam mu soobu ci baax ci aar bi vers 2000 la commencé jouer théâtre daal ànd ak ñi nga xam ñoom ñooy waa Soleil Levant maanaam doon def théâtre ci koñ yeeg ci mbedd yi ak di def ay tournée régionale. Astou mi ngi njëkk a jouer théâtre yàgg na maanaam ci 2000 la commencé jouer théâtre yéen a ngi fàttul théâtre Sanex boobu tuddoon làmb ji maanaam Paco ak Sanex ba ñuy bëri Astou moo ci nekkoon jabaru Seexuna kon loolu yàgg na de yàgg na trop ñu ñëwaat ci théâtre bi nga xam ne nag moom mooy Sanex maanaam mooy magazine bi mu naxee Maam Kumba wàlla ko ci daa bi boobu Astou mi ngi woon si biir théâtre boobu noonu kon Astou yàgg naa jouer théâtre ay jamono dem nag Astou defoon benn pause maanaam aar bi noonu la tey nga def pause suba nga daal di jouer ñuy dem jamono dox ba si yàgg Astou daal di ñëwaat ci lii nga xam ne nag moom mooy scène bi Astou ñëwaat ci film bi ñuy wax wiiri wiiri yéen a ngi fàttaliku wiiri wiiri maanaam Astou moo ci nekkoon mindaan boobu nga xam ne moom la Seexuna yónni woon pour piéger kii nga xam ne mooy Jojo ak Sumbulu yéen a ngi fàttaliku jànq boobu kooku Astou Diaw mii la woon commencé waat ñëwaat di jouer ay théâtre yu bëri lu ci mel ne ay kër gi ak koor gi bu ñoom kombe ak ma ñuq boobu ñu doon def temps yu koor gi Astou joué na fi ay série yu bëree bëri ci diggante bi lu ci mel ne Dun Xaaf Choix de vie Louis et moi Tic Tac ak série yu bëri bëri ci biir Prestige daana fa joué tamit li nga xam ne nag moom mooy ay série Astou Diaw nag sénégalais yu bëri ñu ngi ko gën a ràññee ci série bii di Polygame kan moo xamul Polygame Sénégal même bu amee tamit bëriwul Polygame defagul 2 ans waaye bokk na série yu gën a neex ak série yi nga xam ne sénégalais yi moom lañ gën a taamu Astou nag mi ngi ci biir Polygame dafa incarné rôle deuxième femme maanaam nekk ci wujju Ndeye Ndiaye ak kii di Khady Baba ak Mama Sa nekk ci yaayu Awa Jabari Ba moom Astou nag li tax sénégalais gën koo bëgg maanaam dafa teey rafet macha allah yor teint noir bi nga xam ne africain yëpp moom la ñuy wër ñu koy wax noirceur d'ébène moom Astou nag teeyam ak jekkaayam ci biir série Polygame moo tax sénégalais bëri ràññee ko Astou nag gis nañ ko récemment muy def ay publicité waaye mi ngi si maison production bu mag bii di Marodi di fa def lii nga xam ne nag mooy série de séance mu nekk ci nag benn mère de famille mu assuré rôle bu baax a baax tey nag Astou Diaw bu Polygame la leen indiloon xanaa di ko ñaanal carrière gën a gudd mu gën ñëw béggal Astou Diaw la leen indiloon tey jii